again patriote jóg leen Sénégal moo décidé xale yi fekk ñu ci tàppale indépendant ba dégré tubaab bi yàgg nañu manipulé la population ouest africaine yàgg nañu ñaan ku mel ne Sankara soo daan dañ fi di toog suñu ñaani kilifa yi nangu na bu yàlla yónni nañu ndaana Sonko bu sellu Ousmane na moori balla duwaale yabita kilomètre mu kumbola ni Sénégal banko kan Ousmane ya Sonia Sonko Ousmane Sonko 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 Adrien Sonko Sonko Ousmane Sonko Sonko allez dire à mon président choisi par l'Occident. L'homme fier kenn duñu tànnal dictateur président l'Afrique a décidé Sénégal tànn na askanu Sénégal mafia kat yi ne Sénégal tànn nañ Sonko gàcce ngalaama li ngeen defal capitaine Touré de Adi Ndiaye kat yi ne nañu dootoo fi jóg Rest in peace, on a 14 morts le 3 mars 2021 dans tout le territoire sénégalais. Sénégal ne mérite pas ça. Ousmane Sonko la ñu tànn Daniel Kans Morimba Sonko